ci biir géej gi la ma yàlla xamal ne may liggéeykatu yónnante ba nee na ñu tàggoog moom daal di dem bañ demee nag bato bi dem sëñ Maru baa ngi naan dootul ñëw ay na saa Moori Ture ay na Alburi Biram Pend Njéeme ay na Njaajaat Njaay ay na Seex Omar Futi yi cernal cerna bi wala yel wala yaabe ay na Lajjoor Ngoone Latiir xotti la fii daqale xotti la fii Banjakara xotti la sëñ bi ne ko Maru Ba li ngay wax ci sa xel mi dégg naa ko danaa dikkaat dellu leen bato bi daw tuuti rek benn officier génn ñëw ne ko heure prière bi jot na julli gi mu daal di génn njàpp satala xànjar ga njàpp mu sell te musaafir la kat diine nee na ko topp la ko bu la neexee bul julli wenn waxtu doo ci am bakkaar parce que ci tukki la nekk bu ko neexoon nit mu def salaatul jamaa laataan muy jóg diine la bu ko neexoon mu àgg ba noppi yokk wala mu wàññi diine la waaye Sëñ Tuubaa ci lislaam li mu ko jaral gis nga ba nawet bi dikkee ñuy dugg ci jàkka ji julli timis buñ génnee ci buntu jàkka ji xool asamaan si mu soppeeku xiin ba ñuul kukk imaam danaan Bilaal noddalal gee waxtu wi jotul sax bu Bilaal noddee gee dañuy taqali ñaari waxtu yi julli gee tëj jàkka ji ñibbi ba suba loolooy salaatul jamaa pourquoi diine digle ko mooy dañuy ragal taw bu sóob ba kenn du mën a ñëw ci jàkka ji looloo tax lislaam dafa bëri yërmande waaye kii ragal tawte ak lab moo gën a garaaw tawte mu jàpp ba lal der bi benn officier ñëw jël der bi ne ko déedéet mu dem fa nga xam ne nag nee na bagage yi ñoo fa nekk ma ne xam naa fii duñ ko soxla nee na bi ma lalee der bi nekk mu jëkk da koo wéq mu jël ab deram mel ni koy banque nee na di dox di dem di ñëw ba mu yàgg mu istirjaan ak tudd yàlla ca kaw laa ilaha illallah jàkkaarloog ndox mi mu ngi naan allahumma inna a'da'i wa a'da'ika alxawni fi lbahri kama alxaw xalilika fi naar bi mu sànnee der bi nag daa cëppeelu bi mu cëppeeloo mel ni day diig di dabu ji der bi yàlla xanaa danga maa bëgg a labal comme ñu ma fi jiitu suñ borom ne ko déedéet suufus Tuuba ak suufus Daaru Salaam loo laaj ma lalal la te yow lislaam yow rek la dese nee na mu ne ko Daaru Salaam wallahu yad'u ila daari salaam kër maam Cheikh Anta Mbacke Cheikh Seydil Mokhtar borom jannati ilal jannati fa la taxaw nee na gis naa suufus Tuuba di daw di njëkkante ak Daaru Salaam ma tànn Daaru Salaam ba mu julli ca tisbaar ba bëgg a dellu ca bato ba Seydina Jibril ne ko tàkkusaan ci kaw ndox mi la lay fekkaat te seenu caay-caay àgg na ci boo jotee da ngay wàccaat mu ferenkulaay ci ndox mi nag sëñ Moulay Boussa nee na booba la jox ndigal deram bi ne ko yow kon bu la bato bi raw ba mu julli tàkkusaan ba noppi ne dëngañ lem der bi waaxu jaaju tàng xëcc ci bato bi bëgg yéeg kàttanug yàlla gi tax bato bi mel ni luy daanu mu bàyyiwaat nee na mat Lamin foofa coow la bëri na lool ñëpp yuuxu ca biir gaal ga ña fa nekkoon dane foofa ñëpp yuuxu nañ ba ma dégg ko nee na waaye maa ngi wër fu ma jaal ba ñu yëkkati ab isel jox ma ko ngir xëcc ma bi ma ko naree laal suñ borom ne ko bu leen laalal dara waxal der bi jógal jëm ci bato bi mu ne der bi xum ila safina der bi jóg yéeg ci bato bi nee na bi mu àggee Conakry laa doo ko xam fi ma jëm ndax góorug saalum saalum ga ma jox addiya ne ko dégg naa Gabon lañ la jëme man Conakry laay wàcc mu daal di way la ne tubaab yi fii ngeen ma dugal néeg bu xat bii ba ràbb gi jàmm ma ngir jël sama bakkan maa ngi dem wallahi danaa fi dikkaat at yu yàgg ngeen jeex seen sato yii waa réew mi nangu ko dëkk biir gouvernance ak lambinaas doomi réew mi di fa yeewoo te du ngeen ci mën dara waaye bu may dikkaat di fi feete ndam lu rëy mbub mi may sol muntaxaa lay tudd lil muntaxaa wajjahtu fi Ndakaaru zikran bihi xat ko kibal makaaru bu boobaa victoire bu rëy la ma fi yàlla jox muy Masaalikul Jinaan yaa rabbana bil muntaxal basiri kun lii fi daarayni saa tafsiri yàlla maa ngi lay ñaan ci muntaxaa mii di basir di mbëgte kun lii sama lépp man xaadim rasul adduna ak alaxira za tafsiri nay mbégte rek muntaxal basir la tudd al muntaxaa mooy ki gën a ragal yàlla ñëpp
waj'al bi jaahil muntaqa xaayaati riaayatul qur'aani zil ayaati lil mustafal muntaxal muxtaaru waazitati wa rufqati dëhra ahlal xayri wal xabari kenn du sëñ Muntaxa damay faral di wax ne sëñ bi ku ko jox sa bopp suñ borom defal la tawfiq ju rëy am naa ci sama diggante moom loo xam ne yàqin mënu ko wees loolu daa bokk ci yi ma daan wax sëñ bi moom laa mënta ñàkk di ko wër ci waxtu yu ne waaw xam naa waa ji sax mën naa ay la ca mata bàyyi xel si mën na ko fay waaw ma ci dara dama toog ba mu yàgg rek ma mel ne rek ku xamul dara lu war a def waaw ba sax naa ne waaye sama xel na ci liggéey bu mag bii nga xam ne ki fi nekk war naa tax jëmmam ji fi nekk war naa tax mu gën a lépp ma ne daal ndeke lii ndeke moo nekk liggéey bi amul dara lu nekk waaw kon daal liggéey ba moom lu ci mat a defar ciment la rek ak fer fu mat a defar ñu xool ñu defaraat waaw loolu moom maa ngi leen koy sant bu baax xanaa sëñ Abdou day loolu baax na. salaamaaleykum mbooloo yi léeg-léeg ngeen dem ci am ndaje bu ngeen reetaanee nag ma bàyyi ko bu ñu reetaanee rek ma bàyyi na waaw bu ko reetaan na reelal moom ma bàyyi waaye dem ci am ndaje ne ndajem lislaam la nga waaje sa kër jëm ca barab ba mu ne mën ngaa nekk koo xam ne boo fa demee yow la ñu xaar ca mbooloo ma ñu ngi ne tirim di la xaar nga ne leen man day bëgg naa suba cooy ma ñëw mbooloo ma jiitu dafa foo si rendiwu l'islam da koo bañ l'islam dafa bëgg koo digaleel ci rendiwu yow ma digal leen moom nga jiitu ko fa waaye bu ñu fa toogee ba waxtu julli jot kilifa nga fa nekk day digle ne ana ku mën a nodd su ko defee ma jóg moom mën naa jóge fële ca mbooloo ma rek takk deram gu rëy jaay ko siif moo ne mën naa bañ a xàmmee hayya alal salaa ak hayya alal falaa mën naa bañ a xam nuñ koy waxee moo noddee ba noppi rek ñu ne ay seen ñu julli moo ne ka doon soññee noddu mooy taxaw sa kanam bëgg jiite waaye kuréel sa noddu war a bañ a jiite ku baax ki ci njaareem jumaa jee ñu ko fa tabaxal ba mu ne fa salaamaaleykum njëkk jumaa jee di fa taxaw waxtu julli timis dafa jot boobu amu ko fa jumaa amu ko fa sax jàkk waaye ba mu ñëwee fere yi ne tirim mu xool leen bët yi moo da ngeen du nodda waaye taxuñ ñu xam lu ñu wax mu daal di yëkkati kàddoom gu sell ga nodd ca kaw mbokk yi noddam googee hayya ala salaaja ak hayya ala falaaja barkeel na ba ku fanaan njaareem ku nekk wuy si nga jumaa ja sampe fa kooku bu ñu ko doon jàngale ci addina dañuy wax ne mooy lislaam waaye addina ba tey waneegul Sëñ Tuubaa te du ko wane moo tax Cheikh Mouhamadoul Fadel waxoon ne muy Sëñ Fallu bi'tu ba nutiya bil irada lakum li kay axza bi xarqa aada kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq yàlla ñu yàlla dimbali yàlla ñu yàlla aar yàlla ñu yàlla sàmm yàlla ñu yàlla kattanal bu baax yàlla ñu yàlla def ay taalibe def ñu ay jullit dëggi ay jullit bi xaqi sehru ramadan barke Mawlana Cheikhuna Ahmad al Khadim kaana lahu bi karramin baaxil Khadim jërëjëf leneen li ma ciy wax mooy sëñ Abdou ñoo ngi siyaare ñëpp ñu fi teew ñëpp sëñ Fallou Mbacké nuyoo bi ak siyaar bi ci yow laa koy tàmbalee sëñ Fallou yóbbu na ma ba boole gaa ngi jaar ci